Bonsoir sama gars yi nagum yéen a ngi si jàmm voilà man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologique ñu bàyyi leen ginnaaw publicité bi ñu dellusiwaat. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci. Voilà bonsoir sama gars yi nagum yéen a ngi si jàmm voilà man it maa ngi si jàmm dal leen ak jàmm seen Like Mobile seen bi leen indil ay astuces yu am solo li jëm si wàllum technologique ginnaaw loolu ñu lay ñaan ba fàtte ba si bouton abonné bi aimé vidéo bi partagé ko voilà ngir ñu gën a mën a yokk liggéey bi di la indi ay astuces yu jëm si wàllum téléphone ak technologique tey astuce bi la indil muy astuce bu neex bu am important muy nag ngay def ba mën a di seetaan deux options maanaam ngay mën a di suivre deux options si sa téléphone maanaam exemple ngay seetaan YouTube tourné waat di seetaan TikTok wala ngay seetaan sa photo say photo galerie tourné waat dugg sa maanaam ses contacts yaa xam booy soirée voilà mais pour nga def ko nag c'est très simple si fin vidéo bi dinaa leen wan naka ngay def ba télécharger boobu application boobu noonu nga xam ne si nga mën a di suivre deux options yi léegi dañu xool application bi si suñu téléphone voilà léegi gis na application bi léegi day dugg si application bi voilà léegi bu ñu duggee si application bi voilà fii la lay dugal léegi yow fi mu mën a dugal yëpp jër ngay cliquer feneen léegi yow fan nga war a xool mooy plus bi suuf nii plus bi mu la defal plus soo bi mu la defal léegi plus boobu noonu moom ngay cliquer pour mën a def loolu noonu léegi dañ koy cliquer xool voilà léegi ñu cliquer ko voilà léegi xaaral voilà léegi bu ñu ko cliquer automatiquement fii la ñuy dugal léegi yow fan ngay xool mooy fi mu la indil top app maanaam top application léegi da ngay cliquer top application bi voilà léegi ñu cliquer top application voilà léegi ñu xaal mu recharge voilà léegi ñu xaal mu recharge voilà automatiquement mu recharge fii lay dugal léegi yow yaay choix ban application nga bëgg a def léegi ñun premièrement bi dañuy dugal YouTube voilà premièrement bi léegi YouTube lañ bëgg a def léegi ñu tapé YouTube voilà léegi voilà ñu xam recharge voilà léegi tapé nañ YouTube léegi bu ñu tapé YouTube deuxièmement bul dem de des na deuxièmement bi da ngay defaat fi mu la bindal bouton app léegi da ngay cliquer waat deuxième plus bi léegi ñu cliquer waat ko voilà léegi ñu cliquer waat ko ñu xam mu recharge voilà automatiquement bu recharge fii la lay dugal léegi ñun fan la ñu soowaat léegi ñun dañuy xool galerie léegi dañuy bëgg seetaan YouTube en même temps ñu mën a xool suñuy photo voilà léegi dañuy bës photo Google photo pour ñuy mën a seetaan photo di seetaan YouTube en même temps voilà léegi dañuy cliquer photo Google photo bi voilà léegi automatiquement bu ñu cliquer Google photo léegi deux yëpp dugg na léegi lan moo si def fi mu la bindal save léegi fi mu la bindal save léegi moom ngay cliquer voilà léegi fi ñu xaar automatiquement léegi boo bindee suuf des na da lay indiwaat ajouter d'écran pour nga ajouter ko mu mën a nekk si accueil d'écran bi maanaam heure boo duggee si écran bi rek daal di koy gis léegi dañuy cliquer fi ñu bindal ajouter voilà léegi ñu ajouter voilà automatiquement léegi dugg na léegi bu ñu génnee suñu écran bi voilà léegi dañ koy gis léegi ñu def retour voilà automatiquement moo ngi nii comme que ñun dañ ko njëkk a def léegi day effacer benn bi pour mën leen ko woon léegi nañu supprimer benn bi de yëpp c'est la même chose léegi voilà automatiquement léegi gis nañ ko suñu accueil écran bi léegi dañ koy cliquer pour mën a xool ba xam ñëw na wala ñëwut voilà heure boo bëggee dugg rek boo xoolee écran bi accueil d'écran bi da ko gis voilà automatiquement buñ ko cliquer voilà gis nañ ko léegi dañ leen gis YouTube si kaw voilà ñu tëj suñu code bi voilà automatiquement léegi bu ñu xoolee si suuf gis nañu fi galerie bi maam suñu photo yi si kaw mu ngi ñu fa indil YouTube maam dinañ mën a di seetaan YouTube di seetaan suñu photo yi en même temps te du yàq dara si téléphone voilà léegi ñu dugg benn YouTube benn vidéo voilà publicité la si YouTube bi voilà léegi ñoo xam publicité bi génn ñu ignorer voilà ñoo xam ne automatiquement yéen a ngi gis ña ngi seetaan benn série si YouTube en même temps dinañ mën a di contrôler suñu photo yi maanaam di xool yeen photo lañ bëgg seen ñu tijjuwaat suñu code bi voilà léegi en même temps dinañ mën a di seetaan suñu photo di seetaan YouTube en même temps si même téléphone bi te du si yàq dara te du wàññi dara si sa téléphone bi voilà léegi mën nañu gën a xool beneen vidéo voilà léegi
ñu génn xool beneen vidéo YouTube voilà comme seetaan nañ boobu ba pare léegi voilà léegi day indi CAN 2022 bi Sénégal Égypte voilà léegi gis nañ joueurs yooyu taxaw noonu léegi ñu ngi seetaan en même temps YouTube bi di xool suñ photo yi si photo yi nga xam ne moo nekk suñu téléphone ñu koy seetaanale en même temps même beneen boo bëgg a defaat tamit boo duggaatee si même application bi nga tappaat yi nga xam ne moom nga bëgg di suivre nga tappe ko en même temps ñoo fi ñëwoon comme que ñun dañoo soit galerie ak YouTube ñaar yooyu donc lan mën a ñëw mais yaay xool bu la neex nga def ko bu la neexee mën nga def TikTok yaay xool bu la neex nga def ko Snapchat voilà calcul yaay xool application bu la neex nga koy def en même temps léegi dañ leen woon naka ngay def ba télécharge application bi léegi pour nga télécharge application da ngay dugg Play Store voilà léegi nga dugg Play Store voilà léegi nga bës ba recherche bi léegi lan ngay bind mooy lii nga xam ne moom laa lay waaj a defal moom ngay bind léegi da ngay bind SPLIT mooy SPLIT voilà léegi moom ngay bind léegi boo ko bindee automatiquement voilà léegi dañu ko détecter si kaw voilà léegi da nga xam application bu baax nag léegi voilà léegi ñu xool première deuxième boobu ok troisième bi si mooy application bi voilà léegi application baa ngi nii comme que ñun dañ ko installé woon ba pare moo tax bu ñu duggee dañ ay laaj ouvrir mais léegi mën nañ koo désinstaller pour wàll leen boo dugg digg installé nan la lay indil ak naka la koy defee léegi nañ ko désinstaller voilà léegi ñu désinstaller ko voilà automatiquement bu dee amoo ko application boo duggee lii la laaj mu installé léegi boo duggee sa jëmmi application bi voilà léegi ñu dugg application bi léegi war nañ ko ba gis ko léegi ñu dugg si application bi voilà automatiquement léegi bu ñu duggee si application bi dañu indil installé léegi ñu cliquer installé voilà léegi ñu cliquer installé voilà bu dee sa connexion bi gaaw na rek da nga gis muy dem carrément voilà ñu xaar mu recharge connexion attendre la ñuy defal voilà automatiquement ma ngi recharge voilà léegi ma ngi recharge léegi bu recharger 17 ba 199 100 rek automatiquement da nga gis mu taxaw di télécharge après mu indi la ouvrir indi la d'installer voilà léegi après lien application bi dinaa leen defal si suuf description bi pour ngeen mën ko télécharger voilà sama gars yi jaa ngeen jëf. Like Mobile, votre chaîne de technologie. N'oubliez pas de vous abonner et aimer la vidéo. Merci.